أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabia mooy langue arabe incha allahu rabbi leen fi fas yéene joxe ay leçon bu ko defee suñu paree si matière bi di jàngale lugatul arabia incha allahu rabbi nañ joxe yeneeni matière lu jëm si ilmul arud mustalah al hadis ilmul miras ak yeneen ilmul balaax incha allahu rabbi ak luga yooyu yëpp incha allahu rabbi nañ si ñëw waaye nag par matière la ñuy jël matière bi bu jeexee ñu jël beneen incha allahu rabbi tey nag suñu leçon waaw ma fàttali leen tamit fekkente ne c'est la première fois nga tombé suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partage vidéo yi ak nga aimé vidéo yi bu ko defee nag tey suñu leçon tey ñu ngi si tamarin bu ngeen seetloo suñu leçon bi passé ñu ngi woon si musanna mooy suñu leçon bi passé dañu doon jàngal booy laaj nit ki da ngay indi kam nga ne kam axan laka ñaata frère nga yore booy tontu nga ne lii axun waahidun wala kam uxtan laka ñaata sœur nga yore mu ne booy tontu nga ne lii uxtaani kam ajalatan li darajati ya hamid laha ajalataani ñaata sa vélo bi ñaata pono la am mu ne ko ñaari pono la am kon bu ngeen seetloo si leçon bi al musanna lañ doon jàngal mooy par ñaari nit booy wax ne ñaar laa yore wala ñaari nit laa lii boobu musanna nga indi aliful musanna nga indi gis nga fii dane lii uxtaani ñaar gis nga ñaari sœur laa yore fii mu ne laha ajalataani vélo bi ñaari pono la yore kon bu ngeen seetloo fii musanna la ñu doon jàngal kon suñu exercice bi tey kon si loolu la ñuy indil mooy lu ñu jàngoon si leçon bi passé moo tax mu ne ak tamarin mooy ay exercice yu bëri léegi exercice bu njëkk bi mooy tamrin bu njëkk bi mooy nee na ajib anil asilatil atiya mustamalan musanna gis nga nee nga na nga tontu yii yëpp ay laaj la gis nga lii lépp ay laaj la lii lépp ay sual la asilatun léegi nee na fii na nga tontu si laaj yi di ñëw mais nag booy tontu nag da nga koy tonto ak musanna gis nga mustamalan musanna ajib anil asilatil atiya mustamalan lil musanna nee na la na nga tontu suñu exercice bu njëkk bi mooy na nga tontu si laaj yi di ñëw yi si suuf laaj yi nekk si suuf na nga si tontu mais boo koy tontu nag na nga indi musanna musanna moom lañ jàngoon bi ñu passé léegi si loolu la ñuy def la ñuy liggéey tey moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen kaye waaw ngeen yore seen kaye ak seen bic ngeen koy bind parce que lii lu am solo la bu leen laaj ngay tontu nii lii lu am solo la léegi ñaari laaj façon laaj la gis ngeen bu mu ko defee ni gis nga nii la mel gis ngeen nii lay mel mais ne dama koy zoom pour mu leer quoi léegi bii la ñuy njëkkee laaj yi la ñuy njëkkee après ñu indi laaj yi kon nañ concentré si laaj yi kon léegi dama koy zoom pour mu leer gis ngeen voilà gis nga léegi laaj bu njëkk bi nee na la kam qalaman indaka kam qalaman indaka kam qalaman indaka mooy ñaata bic nga yore ñaata bic moo nekk ci yow ñaata bic moo nekk ci yow gis nga kam qalaman indaka ñaata bic nga yore ñaata bic ñoo nekk ci yow léegi booy tontu question bi booy tontu da ngay tontu nga ne ñaari bic laa yore ñaar parce que loolu la wax mustamalan musanna na nga utiliser booy tontu na nga utiliser musanna kon booy tontu da nga naan boo bëggee wax ñaari bic laa yore kon da nga naan indi qalamaani man ñaari bic laa yore gis nga kam qalaman indaka ñaata bic nga yore wala ñaata bic moo nekk sa wet booy tontu musanna boo bëggee wax ñaari bic laa yore da nga naan indi qalamaani
indi qalamaani man ñaari bik laa yore gis nga kon qalamaani boo xoolee qalamaani mooy musanna bi def nga ko ñaar léegi fii mu ne la fii tamit beneen laaj bi mu ne la kam saburatan fi faslikum kam saburatan fi faslikum mooy ñaata tableau ñoo nekk seen classe ñaata tableau ñoo nekk seen classe ñaata tableau ñoo nekk ci biir classe bi ñaata tableau ñoo nekk ci biir classe bi léegi booy tontu mustamalan musanna na nga utiliser musanna kon da nga naan ko suñu biir classe bi am na ñaari tableau ngay wax am na ñaari tableau parce que ñaari tableau la wax nga utiliser mooy musanna parce que boo ne saburatan léegi ba bu koy wax ñaari tableau moo fa nekk da nga naan fiihi saburataani gis nga fiihi saburataani bu la neexee tamit nga ne fii faslina saburataani wala saburataani fii faslina wala fiihi saburataani gis nga ñaari tableau moo nekk ci biir classe bi gis nga kam saburatan fii faslikum fiihi saburataani ñaata tableau ñoo nekk ci biir classe bi nga ne fiihi saburataani ñaari tableau ñoo ci nekk ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la kam uxtan laka yaa aliyun kam uxtan laka yaa aliyun mooy ñaata sœur nga yore yow aliyu ñaata sœur nga yore yow aliyu gis nga léegi boo koy tontu da nga naan ñaari sœur laa yore parce que loolu mooy exercice booy tontu da nga tontu musanna mooy ñaar waaw kon boo bu koy wax ñaari sœur laa yore da nga naan ko lii uxtaani gis nga bu lay laaj booy laaj nit ñaata la yore kam nga indi nga ne ko kam uxtan laka yaa aliyun kam uxtan laka yaa aliyun ñaata sœur nga yore yow aliyu léegi aliyu bu koy tontu da nga naan lii uxtaani man ñaari sœur laa yore lii uxtaani mooy ñaari sœur laa yore waaw 6e question bi mu ne kam sadiqan laka yaa muhammad kam sadiqan laka yaa muhammad mooy ñaata xarit nga yore yow muhammad ñaata xarit nga yore yow muhammad mooy kam sadiqan laka yaa muhammad ñaata xarit nga yore yow muhammad léegi boo koy tontu muhammad bu koy tontu danaan ko lii sadiqaani man ñaari xarit laa yore parce que dana booy tontu exercice bi loolu booy tontu da nga tontu ak musanna kon da nga naan ñaari xarit kon da nga naan lii sadiqaani man ñaari xarit laa yore moo tax mu ne la kam sadiqan laka yaa muhammad buy tontu ne lii sadiqaani man ñaari xarit laa yore fii tamit noonu la fii mu ne kam masjidan fi qaryatika ya zakariya kam masjidan fi qaryatika ya zakariya kam masjidan fi qaryatika ya zakariya fii tamit dafa laaj zakariya mu ne ko ñaata jàkk ñoo nekk seen dëkk ñaata jàkk moo fa am mooy kam masjidan fi qaryatika ya zakariya bu la neexee nga ne kam masjidan fi qaryatika ya Musa wala ya Abdu waaw wala ya Ibrahima yow yaay xool daal koy posé question bi nga ne ko kam masjidan fi qaryatika ya zakariya léegi booy tontu zakariya buy tontu danaan ko fi qaryatina masjidaani wala fiiha masjidaani suñu dëkk ñaari jàkk ñoo fa am gis nga kam masjidan fi qaryatika ya zakariya ñaata jàkk ñoo nekk seen dëkk yow zakariya bu koy tontu danaan ko fiiha masjidaani suñu dëkk am na ñaari jàkk ngeen bàyyi ci xol fii tamit dafa ne
kam axan laka ya Suaad kam axan laka ya Suaad mooy ñaata frère nga yore yow Suaad ñaata frère nga yore yow Suaad gis nga boo seetloo fii dane kam uxtan sœur mooy uxtu fii ax mooy frère kon danga laaj mu ne ko ñaata frère nga yore kam axan laka yaa Suaad yow Suaad ñaata frère nga yore léegi Suaad buy tontu danaan ko lii axaani man ñaari frère laa yore lii axawaani lii axawaani man ñaari frère laa yore lii axawaani man ñaari frère laa yore ngeen bàyyi si xel kon bu ngeen xoolee partie bu njëkk bi lii la woon léegi ñuy dem si beneen partie bi mooy bu féete nii voilà fii tamit mu ngi continuer ba léegi di la laaj fii tamit booy indi réponse bi ba léegi musanna mustamalan lil musanna mooy ñaar moom ngay indi fii dafa laaj mu ne la kam kitaaban indaka kam kitaaban indaka kam kitaaban indaka mooy ñaata téere nga yore wala ñaata téere moo nekk sa wet kam kitaaban indaka ñaata téere moo nekk sa wet léegi réponse bi boo koy tontu da nga indi musanna mooy nga wax ñaari téere laa yore kon boo koy tontu da nga naan ko indi kitaabaani mooy ñaari téere indi kitaabaani kon da nga fiy dugal aliful musanna nga ne indi kitaabaani man ñaari téere moo nekk sama wet wala ñaari téere laa yore kam kitaaban indaka indi kitaabaani voilà fii tamit mu ne la kam riyaalan indaka al-aana ya Layla kam riyaalan indaki al-aana ya Layla parce que Layla ismu musanna la ku jigéen la moo tax danga naan ko indaki al-aana ya Layla bu nekkoon ku góor danga naan ko indaka waaw bu nekkoon ku góor ngay laaj ku mel ni Samba wala Demba wala Ibrahima danga naan ko kam riyaalan indaka fekkee na ku jigéen Fatimata wala Bintu danga naan kam riyaalan indaki fii tamit noonu la kam kitaaban indaka bu fekkee ku góor la bu nekkee ku jigéen danga naan ko kam kitaaban indaki ngeen bàyyi si xel comme fii boo xoolee ismu Layla ku jigéen la kon danga naan kam riyaalan indaki al-aana ya Layla mooy ñaata riyaal nga yore mooy xaalis Arabie Saoudite la ñuy wax riyaal ñaata xaalis nga yore si riyaal yow Layla comme lu exemple nga wax ne ñaata franc CFA nga yore waaw ñaata franc CFA nga yore wala ñaata euro nga yore wala ñaata dollar nga yore waaw ñoo tamit riyaal moom la ñuy utiliser mooy Arabie Saoudite mooy seen xaalis moo tax mu ne la kam riyaalan indaka al-aana ya Layla ñaata riyaal nga yore yow Layla kam riyaalan indaki al-aana ya Layla léegi Layla bu koy tontu danga naan ko kon musanna lay nekk ñaari riyaal kon danaan ko indi riyaalaani man ñaari riyaal laa yore voilà ngeen bàyyi ci xel kam riyaalan indaki al-aana ya Layla indi riyaalaani fii tamit mu ne ko kam amman laka ya Amina kam amman laki amman laki ya Amina kam amman laki ya Amina boo xoolee turu Amina ku jigéen la kon danga naan laki bu nekkoon ku góor danga naan ko laka mais bu fekkee jigéen danga naan laki bu fekkonte ne ku góor laay laaj Musa wala Ibrahima dama naan kam amman laka ya Ibrahim mais bu fekkee ku jigéen ngay laaj danga naan ko kam amman laki ya Amina ngeen bàyyi si xel léegi daka laaj mu ne ko ñaata mooy sa magu papa wala rakku papa kooku la ñuy wax am mooy sa papa bu ndaw la ñuy wax am léegi nee na kon ñaata papa yu ndaw nga yore mooy kam amman laka ya Amina yow Amina kam amman laki ya Amina mooy yow Amina ñaata papa yu ndaw nga yore te fii booy tontu Amina buy tontu dafa war a tontu ne ñaari papa yu ndaw la yore parce que musanna la ñuy war a utiliser fii si jawaab bi kon Amina buy tontu danaan ko
lii ammaani lii ammaani man ñaari papa yu ndaw laa yore gis nga lii ammaani man ñaari papa yu ndaw laa yore gis nga kam amman laki yaa Amina lii ammaani man ñaari papa yu ndaw laa yore fii tamit noonu la mu ne la kam taaliban jadidan fi faslikum kam taaliban jadidan fi faslikum kam taaliban jadidan fi faslikum mooy ñaata étudiant yu bees ñoo nekk seen classe ñaata étudiant yu bees ñoo nekk seen classe mooy kam taaliban jadidan fi faslikum ñaata étudiant yu bees ñoo nekk seen classe léegi boo koy tontu te boo koy tontu réponse bi ñaar ngay tontu ñaari étudiant mooy musanna kon danga naan ko fiihi taalibaani wala fii faslina taalibaani wala taalibaani fii faslina kam taaliban jadidan fii faslikum nga ne fiihi taalibaani suñu biir classe ñaari étudiant yu bees ñoo fa ñëw fiihi taalibaani ñaari étudiant yu bees ñoo fa nekk fiihi taalibaani jadidaani voilà kam taaliban jadidan fii faslikum booy tontu nga ne fiihi taalibaani jadidaani voilà fii tamit mu ne ko kam funduqan fi haadha ash-shaari kam funduqan fi haadha ash-shaari mooy ñaata hôtel ñoo nekk ci mbedd mi bayaal bi wala mbedd mi wala diwaan bi ñaata hôtel la am mooy kam funduqan fi haadha ash-shaari ñaata hôtel ñoo nekk ci mbedd mi kon booy tontu da nga naan ñaari hôtel boo bëggee wax ñaari hôtel da nga naan fii haadha ash-shaari wala nga ne fiihi funduqaani ñaari hôtel ñoo nekk ci mbedd mi fiihi funduqaani kam funduqan fi haadha ash-shaari fiihi funduqaani ngeen bàyyi si xel voilà gis nga fii dane gis nga al axu mooy benn frère léegi musannaatun boo koy def ñaar da nga naan axawaani gis nga axun mooy benn frère léegi boo ko bëggee def musanna da nga naan axawaani mooy ñaari frère ngeen bàyyi si xel da ngay si yokku alif ak nuuna rek mu nekk axawaani mooy ñaari frère axun mooy benn bi axawaani mooy ñaar ixwatu mooy ñu bëri bu ëppee ñaar ñett ba juróom ba fukk mooy ixwatu waaw ko fële si alxuraan ixwatu yuusuf kon laaj ak tontu bi xam naa jeex na fii la yam léegi nag mu yokk si mu ne fii gis nga léegi fii mu ne iqra waktub mooy ñaareelu exercice bi suñu premier exercice bi dalaa waxoon ay question ak i jawaab la woon mooy ay question ak i réponse mooy asilatun ak ajwiba léegi ñaareelu exercice bi dane iqra waktub lii da nga koy jàng te nga bind ko moo tax ma leen soññ ngeen xool seen kaye ngeen koy bind bu ngeen koy bind si ngeen koy gën a gaaw a maîtriser léegi fii mu ne xaalidun lahu ibnaani wa bintaani xaalidun lahu ibnaani wa bintaani xaalidun lahu ibnaani wa bintaani mu ne xaalid ku ñu wax xaalid lahu ibnaani am na ñaari doom yu góor wa bintaani am na tamit ñaari doom yu jigéen gis nga xaalid ku ñu wax xaalid bu la waxee bu la neexee nga ne ibrahim ku ñu wax ibrahim wala ku ñu wax samba lahu ibnaani wa bintaani am na ñaari doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen gis nga ibnaani gis nga musanna la ko def mooy ñaar wa bintaani gis nga bi tamit ñaar la mooy musanna moom lañ jàng ci leçon bi passé gis nga ibnaani mooy ñaar ibnun mooy kenn bintun mooy kenn ki boo bëggee wax ñaari doom yu jigéen da nga naan bintaani fii tamit mu ne la fi haadha al bayt ghurfataani kabirataani fi haadha al bayt ghurfataani kabirataani mooy si biir néeg fi haadha al bayt ghurfataani kabirataani mooy si biir kër gi
kër gi am na ñaari néeg yu mag mu ne kër gi am na ñaari néeg yu mag mooy fi haazal bayti ghurfataani kabirataani gis nga ñaari néeg gis nga mooy ghurfataani benn néeg la ñuy wax ghurfatu ñaari néeg la ñuy wax ghurfataani léegi kabirataani moo tax mu ne kabirataani ñaari néeg yu mag gis nga bu nekkoon benn boo waxoon ghurfatun kon da nga naan kabiratun mais bu fekkee ghurfataani nga wax ñaari néeg kon da nga naan kabirataani ñaari néeg yu mag ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne fatimatun laha tiflaani saghiraani fatimatun laha tiflaani saghiraani gis nga mu ne fatimatun ku ñuy wax fatima laha tiflaani am na ñaari bébé saghiraani yu ndaw gis nga am na ñaari bébé yu ndaw mooy tiflun mooy bébé moo gis nga tiflaani gis nga tiflun mooy kenn ki benn bébé la ñuy wax tiflun moo tax bu fekkee ñaar kon aliful musanna nga indi nga ne tiflaani mooy ñaari bébé moo tax mu ne saghiraani yu ndaw bu nekkoon kenn day wax tiflun saghirun mais bu fekkente ne ñaar la danaan tiflaani saghiraani ngeen bàyyi ci xel fatimatun laha tiflaani saghiraani mooy ku ñu wax fatima am na ñaari bébé yu ndaw fii tamit mu ne lii aynaani wa uznaani wa yadaani wa rijlaani lii aynaani wa uznaani wa yadaani wa rijlaani gis nga lii am na gis nga booy wax boo bëggee am na man danga naan lii am na aynaani ñaari bët wa uznaani ak ñaari nopp wa yadaani ak ñaari loxo wa rijlaani ak ñaari tànk gis nga boo xool yi yëpp musanna la par ñaar la lii aynaani man yor naa am naa ñaari bët gis nga aynun mooy benn bët aynaani mooy ñaari bët uznaani ak ñaari nopp benn bi lañuy wax uznun mooy benn nopp uznaani mooy ñaari nopp wa yadaani ak ñaari loxo yadun mooy benn loxo yadaani mooy ñaari loxo wa rijlaani ak ñaari tànk rijlun mooy benn tànk rijlaani mooy ñaari tànk ngeen bàyyi ci xel moo tax mu ne li aynaani wa uznaani wa yadaani wa rijlaani man am naa ñaari bët ak ñaari nopp ak ñaari loxo ak ñaari tànk ngeen bàyyi ci xel bat léegi fii mu ne la fi haza al hayy madrasataani fi haza al hayy madrasataani mooy quartier bi suñu quartier bi ñaari école ñoo ci nekk fi haza al hayy mooy quartier bi madrasataani ñaari école ñoo ci nekk ñaari école kes ñoo am ci quartier bi mooy fi haza al hayy madrasataani gis nga madrasataani daf kaa def musanna gis nga madrasataani benn école la ñuy wax madrasatun fekkee ñaar da nga ci yokk alif ak nuun rek nga ne madrasataani ñaari école moo tax mu ne fi haza al hayy madrasataani suñu quartier bi am na ñaari école fii mu ne la salaatul fajri rak'ataani salaatul fajri rak'ataani mooy jullik fajar ñaari rakk la gis nga bu fekkoon benn rakk danaan rak'atun mais ñaar la moo tax mu ne rak'ataani ñaari rakk la salaatul fajri rak'ataani ñaari rakk la fii tamit mu ne lil bayti miftaahaani lil bayti miftaahaani mooy néeg bi kër bi am na ñaari caabi gis nga lil bayti miftaahaani kër bi ñaari caabi la yore gis nga bu nekkoon benn caabi da nga naan miftaaxun mooy benn caabi mais fekkente ñaar la ñaari caabi la da nga naan miftaaxaani da nga si yokk alif ak nuun rek mu nekk musanna moo tax mu ne lil bayti miftaaxaani kër gi am na ñaari caabi ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne liman haataani baqarataani fii dafa laaj question mu ne liman haataani baqarataani gis nga mu tontu ko mu ne ko huma lil fallah moo ne dakaa laaj mu ne ko liman haataani baqarataani kan moom ñaari nag yi gis nga haataani baqarataani bu fekkente ne lu ngay laaj musanna bi mu annas la mooy féminin haataani ngay wax haataani baqarataani gis nga liman haataani baqarataani kan moom ñaari nag yi jigéen yi kan moo ko moom gis nga fii mu tontu mu ne ko huma lil fallahi ñaari nag yi béykat bi moo ko moom huma lil fallahi ñaari
ñaari nagi baykat bi moo ko moom. fii tamit mu neel ko ahaazani taalibaani min Ingiltera daka posé question ba léegi mu ne ahaazani taalibaani min Ingiltera ndax ñaari étudiants yi non haazani tabibaani afwan ahaazani tabibaani min Ingiltera ahaazani tabibaani min Ingiltera mooy ndax ñaari docteur yi ñaari fajkat yi Angleterre lañ jóge ahaazani tabibaani min Ingiltera ndax ñaari docteur yi Angleterre lañ jóge gis nga tabibun mooy benn bi fekkente ne ñaar la nga naan tabibaani gis nga ahaazani tabibaani min Ingiltera ndax ñaari fajkat yi ñaari docteur yi Angleterre lañu jóge léegi boo koy tontu da nga naan laa déedéet huma min faransa laa huma min faransa déedéet ñoom France lañ jóge laa huma min faransa déedéet ñoom France lañ jóge ngeen bàyyi si xel. fii tamit mu ne fii qaryati masjidaani saghiraani fii qaryati masjidaani saghiraani fii qaryati masjidaani saghiraani mooy sama dëkk gis nga su fekkee man maay wax sama dëkk dama naan fii qaryati bu fekkente ne yow sa dëkk yow mi may waxal ma bëgg wax sa dëkk dama naan fii qaryatika fii qaryatika bu fekkee ku jigéen laa waxal dama naan ko fii qaryatiki bu fekkente ne nag da ngeen a bëri ngeen nekk ay mbooloo góor dama naan fii qaryatikum fii qaryatikum bu fekkente ne mbooloo jigéen la ma bëgg a wax seen dëkk dama leen di wax fii qaryatikunna fii qaryatikunna ngeen bàyyi si xel kon su fekkente ne nag damaa bëgg wax man sama dëkk fu ma dëkk dama naan fii qaryati gis nga fii qaryati masjidaani saghiraani mooy sama dëkk ñaari jàkk yu ndaw ñoo fa am fii qaryati masjidaani saghiraani gis nga ñaari jàkk yu ndaw ñoo fa am gis nga masjidaani gis nga dugal na si alif ak nuun mooy musanna gis nga saghiraani benn bi la ñuy wax masjid gis nga ñaari yi ñu wax masjidaani fekkente ne masjid la xoon benn jàkk kon danaan saghirun mais dane masjidaani kon foog mu ne saghiraani ngeen bàyyi si xel. kon xam naa tey fii lañ yemale suñu leçon bi fekkente ne vidéo bi neex na leen na ngeen abonné wu ngeen aimé ko ngeen partagé ko. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.